bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim barakatul abdul xadim yàlla bu yàlla nga may sëñ am safan wu ko doy rahmaanu yow yërëmal gaa yi ko dar di ko roy ayaa rahim yërëmal foofee nu jëm ku ko xam sëñ am sayit ku mu xam yërëm ko bum gisu ay sa nguur gi rekk di nguur ayaa mali ku falal Seex am sapal gu rafet ku kenn xamul nu mu doy Quddus yaa selli tur man Ibra Lo di sa jaam ñaan naa la sëñ am sami sellam gi nay gën a wéy bur yàlla yow dogalal ayaa salaamu defal fuñ ne ci jàmm fa sax sëñ am sa nay ko ko bay ngëmam gi Xaadim Rasuul nay gën di dëgër ñaan naa la yaa muuminu fu mu tollu nay gën a way muhayminu yaa janook mbir yépp mayal sëñ am sami mu janook Seex Bamba bam di ko may kuñ ne fi tedd na tey xasiisu yaa ko teral ñaan naa la ngir nga teral Seex am sa toog ku mu doy way naa la kañ naa la yaa jabbaaru naa la dagaan koo xam ne moo ko defar baalum defar bu mu fay yaa mutakabbiru bul tanqam lu li ma dagaan mayal sëriñ am sami luñ ne fi lii gën a rëy xaaliqu yàlla na nga may sëñ am sami bu giseek seexul xadim fanu jëm muy xob ngërëm di ko may yaa bind yaa baari u sàkkal mbindeef yu ko gëm di topp ay ndigalam fuñ génn ñépp ne cey Xaadim Rasuul nam gërëm ngir waa këram di ko melal ko sëñ am sami ne yaay musawwiru dey xafaaru yow jéggalal koo xam ne gis na ko gis baa sax mu déggu turam sëñ am sanay gën a xëy xahaaru koo xam ne kii daa noonu sëñ am sami notal ko bam mel na xar baa sax mu koy gën a nooy fabal tamay yaa wahab sëñ am sami lu ko soob samay moo gën a rëy te kenn xamul nu mu doy ñaan naa la nag yaa razaax luy wër sëgak fu mu ne ñoddil ko sëñ am sami te defu ko nag bu mu nay fattaabu yow ki jilal sëñ am sa bunti ngërëm yi jëm ci Xaadim Rasuul muy dox te bum gisu ay lu neex sëriñ Bamba yaa xaliimu nan ko xamal sëñ am sambam di ko def ba luy ngërëm du ko moy te yellu bon ba du jëm ci lenn mbiram ñaan naa la yaa xaabidu sëñ am sami bu mu sooy baasitu yàlla na nga jox sëñ am sa ay mébétam lum yootu it na ko jot te duy ngërëm ba ne suuy ku bañ sëriñ Bamba nay suufe fu mu mën a jëm takat sëriñ am sami xaafidu dolli ko way buurub aras yëkkatil sëñ am saak darajaam fu mu tollu yaa raafiu na ay jëfam gën a rëy buur yàlla nag ku teral sëñ am sanam ko teral muisuli mala ñaan giñ naa ne dang ma ko may ku fas ne Xaadim Rasuul yam naag mbindéef na toroox ayaa musi gañaay ku dégg lii mala ñaan samiixu nan ko defal ci barke Seex am sami lum deeti diir ak def lu Bamba gërëm ayaa basiiru defal mu am ko jant bu xëy loo atte kenn du ko miim ayaa xakam beralal sëñ am sa ab cër bu duun ci ngën gi kun masa way yaa maandu yaa rëy jëf yaay xaddulu maa di sa jaam ñaan naa la sëñ am sami teenam bi bu masa dey ñeewantu maa ka yaram ayaa latiif sagalal sëñ am sa fu mu mën a jëm ba ñépp far di ko roy bukkum pa am sa digat sëñ am sa yaa di xabiir lum bëgg a xam na ko xam lum bëgg dal di ko may takat lewet gi fi moom ayaa xaliimu na sax ku xam sëriñ am sami defal ëllëg ku mu jooy màggal gi saa bu ñëwee sëñ am sa nay kacaman nga ko kon defal ko ndeem du la moy yow jéggalal te yaram ayaa xafuuru faral bakkaari gaa ya fa jëm sëñ am sa nay rawukaay
xaadim rasool mi nu am cant ga yell ca moom sëñ Amsa yàlla na ko man sakuuru nang ko ko may aliyu yow yëkkatil sëñ Amsa nag ba mu tiim ñépp ta may ko mu xam lu sëñ bi nag masa way sëñ Amsa jant bu xëy na ak mayam gën a rëy ayaa kabiiru xanaa yow rekk yaa sañ a rëy wattul tasam mu ta aar xafiisu nag musalal sëñ Amsa toog ñi mu doy te mukk nag bu mu aay dundug yaram ak gu xol mu xiitu nang ko ko jox muy seddale ka dundal te mel ci ñépp ne baay bum bëgg lëf di ko wut na lépp fekk si ko xasiibu sëñ Amsa mi sëriñ bi rek na ko doy ber naa la nag yaa jaliil yaa màgg ñàkk moroom sëñ Amsa lum la dagaal ngir yàlla nan ko ko may bëggoo lu dul ku la ñaan ayaa mujji buyul sa jaam bi nag te dafal sëñ Amsa lii ma fi way fabal teraaga di jox sëñ Amsa bum masa dog te yaakari mu mbégam fu mu tollu nay gën a wey raqiibu yow mi taxoo bindee fi fun mën a jëm xamal nu sëñ Amsa mi ban man di dem di fa duy waa sow yow tàllalal xol yépp def ci nu xam sëñ Amsa ak njariñam jugu wuy ji nag bañ a rëy bis penc buñ ca demee ayaa xakiimu mayal sëñ Amsa mi mu xereñ xam moo ba ñépp ne cey géeju cofeel gi fi yow wa duudu tànk ci jox Seex Amsa Mbàkke mu naan ba man di may ko mu duy yaa tedd jëf yaa ma jiit way naa la kañ la di ñaan nga may sëriñ Amsa mi lu kenn xamul lu mu doy ñaan naa la yaa baaxisu saalum ñu baax ji fi woon na dekki nag ci loxoom tey takk tey bañ a fay sahiidu yow defalal sëñ Amsa lii ma la ñaan ngir seeda naa ne amul baneen boroom bu la moy yaa xaqu xaadim rasool nay gën di ñàkk moroom takat sëriñ Amsa mi nay gën di jub bu mu joy yaa saytu lépp ayaa wakiilu kon defalal sëñ Amsa mi mu ñaŋal sa sambi bu masa booy kattan gu mat di nga yor ayaa xawi yu defal sëñ Amsa dem bam ju ne nay ñee akay bege tey matiinu nang ko defal kattan tayal na sawar ba toolu Seex Bamba bi mu dëkke nag di ci bay barkeeku yiw na ko am sëñ Amsa nay gën a wér wali waa duñ fi gis lum yor de yaa ko ko may ak cant yaa ko yayoo xamiidu yaay ki nu moom defal sëriñ Amsa mi muy tàkk nag bu mu xuuy mbir yépp yaay nu na bu ci yow mayal sëriñ Amsa mi mox si mu xam lu ko doy yaa sos mi ndeeti ayaa mu di uloo ma digal fas naa ko may mama am kattan balay bañ a moy mi ndeeti buñ dellu see ci yow moy du falal sëñ Amsa nag ñépp teew takkal ko bépp médaay sun ruu yi nay dundu yaa mux yi ki ñàkk moroom fuñ tudde Seexul Xadiim sun xol yi nay mën a tooy yaay rey di dundal ayaa mu niitu Amsa junnu bi at te buuturam masa fay dundu gudul masa jeex yaa xayyu yow ki ko am bàyyi fi sëñ Amsa mi ñi bëgg a baax di ci roy mboolem ku Seex Bamba am xayyuumu yàlla na gërëm sëñ Amsa mi tana am tey ak ëllëg lu ko doy koo xam ne fekk na sëñ Amsa ca jaalibatu waaxidu nan ko defar ba ay kemam di ko roy ñaan naa la yaa maajidu sëñ Amsa def ko kenu ci diine ji bu dëgër bum dofte bum masa tooy waaxidu yow defalal sëñ Amsa mi fu mu wee Seexul Xadiim ne jalañ def wéttalam axakay fajal ma saa aajo tey ayaa samat lu ma ñaan mu jëm ci Seex Amsa mi fabal te dal di ko may saa mbon gi nag bu mu tee nga may ma lii ma la ñaan ne yaay dogal dogalal xaadiru may bañ a moy yaa muqtadir fajalal sëñ Amsa aw naqaram kuy dendanoog Bamba mi bum am ëllëg lu mu lay jiital nga Seexul Xadiim te yaay muqaddimu kon nafab sëriñ Amsa mi jiital ko muy ki ko doy
yaa jiitu yaa jomba dee doo wuute lëf nelawoo ayaa mu waxiru dee dolle yërëm sama baay kañ naa la yaa awalu ëppoo tayit desewoo mayal sëriñ am sa mi ak njëg mu jënd sa njaay man yéemu naa ci mbindeef muy fas ne am nga moroom yaa aaxiru ku la xam xelam du daj di la moy daahiru lépp lu feeñ ci say ngëneel na nga fab jébbal sëriñ am sa mi bum bew tayit bu mu fuuy li nëbbu nag ci ngëneel baatinu lu mën a doon xamal ko sëñ am sa mi baa sax nga far ko ko may mbindum sëriñ Bamba mi waa lii de nang ci defal sëñ am sa ndam lu waral ñu bokk benn jataay koo farle yaa mu taxaal ku daanu mukk defal sëñ am sa mbër mi nga far yafal ko nag bu mu yooy kuñ mas ne kii dafa baax yaa baru yàlla na nga fat mbaa xam nga dal di ko may sëñ am sa mi di sa waay tawaabu yow jéggalal mboolem julit ta beral muriid yi nag cër bu rëy ngir kii ñu am dafa doy mayal sëriñ am sa mi muy muñ tabum fayantoo yaa mun taxim dogalal xolam ba nay gën a nooy baalal sa jaam ñi ayaa afuwuluñ masa tooñ sëñ am sa may ko mu jox Seex Bamba lu masa bay yërëm ñu buñ la moyee baaxal nu ndeen jubunu lu man di xew yaa ra'uuf sëñ am sa bum gisu ay yaa maalikal mulki may sakkooti nag ak a ñaan sëñ am sa mi ku mu fal defal falam ga di wey yaay dal jalaali di zal ikraami may mama am ngërëm ci sëñ am sa mi ak cër bu yaatu tërëy sab atte moo gën a jub doo juumta doo jaxasoo muqsitu sëñ am sa mi ku dem fa yàlla bu sooy mucc gu waay masa am ak mbaax gu waay masa am jaamiw boole ko jox sëñ am sa mi mu ne suuy am koom mu waay masa am ganiyu yàlla na nga jox sëñ am sa loolee mu am te sëñ si rek di ko doy lu gu waay masa am mux nii defal ko mu am ak doy lu nag bu ko raw ci sëñ bi kii fari moy dongaam yaa maaniw nañ mucc nag ci balaa nañ jub ta xam bañ a daw nañ jàng tey bañ a jooy bu lor di jëm ci këram yaa daaru yàlla na nga aar fu mu nekk ak ñafane buñ seeru mukk lu aay kuñ neeti am na njariñ naa fi mu yaay ki ko jox fabal njariñ di ko jóor sëñ am sa jant bu xëy yaa nuuru may mama am ak leeru xol tasawar loo xam ne aw ma ko yit te am sëriñ du mu doy gindil sa jaam ji ayaa hëdi ku gindi ku tey yaa namm ak gindi ko lu sëñ bi bañ na ma moy yónneen ba kay Mustafa ba diixu yàlla na nga def ma gis ko jant bu xëy di foon loxoom ya di raay saaru gi nag bu mu rot baaxi ta aw ma ngërëm lu wér ci Xaadim Rasuul naay dundu rek di ko way saaru gi nag bu mu rot baaxi ta aw ma ngërëm lu wér ci Xaadim Rasuul naay dundu rek di ko way waarisu yow sagalal Ibrahima loo te dogal tool bii ko Seexul Xadiim di saytuloo bu mu booy jullil ci ngën gi yonen ayaa Rasiidu mayal sëñ am sali ma la ñaan ta nangu nag wi la way sa buuru yow ku la ñaan nga may ko nag la mu ñaan naa la sëñ am sa mi dundam gi nay gën a wey li feek sëriñ Bamba mi mbindeef xamul la mu doon mayal sëriñ am sa mi turam bi bu masa fay